bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné. alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala mashhadi dhatihi wa mir'ati sifatihi sayyidina muhammadin markazi anwarihi wa manba'i asrarihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri yéen ñëpp rek fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo manta doy walis ko ci tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di ñaan nuyoo boobu ñi mu fekk ci jàmm yal na yàlla saxal jàmm ja ca ñoom ak ci ñun ñi mu fekk nag ci safaanab jàmm yal na yàlla tuur leen jàmmam ju yaatu ju sakkan jooja ba ñu génn ca jafe-jafe ya ñu nekk moo xam ña nekk ci selleri prison yi la wala ñu nekk ci hôpitaux yi la wala moo xam ñay sooxaale jàngoro la wala ñi nga xam ne sax dañoo amee ay bor bam teree leen a nelaw leb nañ te yaakaaruñ lu ñuy fayee ñu toog rek di xaar yàlla mi nga xam ne mu gën a gaaw a xettali ci ku koy xaar ñooñu ñëpp yàlla na yàlla xettali leen tuur leen jàmmam ji di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. may del siwaat nag ci kartanal yàlla di sof ak yow rek li ma doon sof ak yow ci julli waxoon naa la ci émission yi passé julleeg nañ ko doon préparé ca laabam ya moo xam laabu biti la wala laab ak biir la waxoon naa la tamit julli sariatul islami bi julli yi xam limaloon naa la ci lu ëppoon ñeent fukki julli gu ca nekk ñoo bokk nuñ koy defee waaye seeni tur ya ak degré yañ doon rek mooy wuutee julli moomu nag laa lay bëgg a wax rek baat bi luxatan li muy tekki su paree ma wax la istilaahan ci jubóog boroom xam-xam yi nuñ koy déggee su ma ci bàyyeekoo nag danaa la wax tamit jullee ngëneel yu rëy yi nga xam ne tamit làmboo na ko. julli daal boo jëlee arab yi ñu ngi koy tuddee as salaatu nag ala kulli haal masdar la ñu jàng luxa ñoo ko xam masdar la ci fexal ñuy tuddee salla moo tax ngay dégg ñu ne salla salaatan moom nag mooy tegtale ñaari mbir rek lay tegtale bu njëkk bi dana tegtale tàngoor baat bi cosaan li waaw la woon nga dégg ñu moo tax ñuy wax maanaam salluwa waaye fekk tamit maanaam jël waaw nga soppi ko muy sallaya su ko defee nag kooku moo daan tekki njaam moo tax arab yi da ngay dégg ñuy wax ne sallaytul uda yaa ji nekk ci fexal ji faayil ji moo lay xamal ne cosaan la maanaam yaa la woon ndax bépp baat bu la réeree boo ca dugalee taawu faayil wala nga def ko tasxiir rek da nga xam lan mooy cosaanal baat ba moo tax kon fallaytu la ñuy wax
arab yi dañuy wax ne sallaytul uda bin naari man daal dugal naa bant bi ci safara wi mooy ñi doon nit ñi nga xam ne dañoo yore ay bant yu tooy bëgg koo jubbanti di ko lakk ci biir safara wi su ko defee tamit nag bu demee ba mu tàng ngay jubbanti loolu lañ ko daan wax mën naa nekk tamit jël ay matt yu wow di ko dugal ci biir safara wi di ko xambee muy lakk yooyu yëpp maanaam yi dugal na ko moo tax ñu wax sallaytu luuda bin naari bu ñu waxee nag as-salaatu waxuñ salaatu mais salaatu mooy li nga xam ne moom la ñuy njaaralee moom la ñuy taalee maa yustala bihi wa yuzka bihi naaru la ñuy njaaralee safara wala ñu ko cay taalee la ñuy tuddee salaatu kon loolu mooy maanaam mu njëkk mi ci luxa moom salaatu maanaawu ñaareel mi nag dana tekki ñaan léeg-léeg ñu ne salaatu fekk ñaan lañ ca namm moom la yonent bi wax ci xadisam bu siiw boobu mu ne ida du'iya ahadukum ila ta'amin falyujib fa in kaana muftiran falyakul wa in kaana saa'iman falyusalli ay falyad'u lahum bil xayri wal barakati yonent bi nee na ku ñu invité ci ñam nga wóolu ci waxin ña ko togg wóolu ñam wañ togg du lu la sariya tere waaye demal nga wuyu ji invitation ba ndéem lu xaraam nekkut ca bu la fekkee xóoruloo lekkal bu la fekkee nga woor nag ala kulli haal ñaanalal ka la defal teraangay ñam woowa yiwu yàlla ak barkeem kon fal yu salli la wax fal yu salli jooju bi maanaa fal yadu lahum bil xayri wal baraka kon nag salaatu dana tekki ñaan salaatu dana tekki njaar kon ñaar yi moom lay tekki ci luga waaye nag suñ ko waxee istilaahan ci dégginu borom xam-xam yi ci sariya moom daal ak jaamu yàlla la bu yàlla yoonal ñu di ko jaamoo ci taxawaay bu ànd ak jàng suñu demee ba ci kanam ñu rukkoo sabal suñu demee ba ci kanam ñu siggiwaat taxaw suñ demee ba ci kanam ñu rot sujjóot toogaat dooru sujjóotaat nii daal nga koy def la ca gën a bëri di ñeenti rakkaa la ca gën a diggu doomu di ñetti rakkaa la ca gën a néew di ñaari rakkaa lii daal mooy julli istilaahan ci jubóo ak borom xam-xam yi boo demee imaamu Maarudi day wax ne sax moom aqwaalun wa afaalun mufattahatun bi takbiri muxtatamatun bi taslimi bi sharaita maxsuusatin ala tafsilin ladal mazahibi mu ne daal julli ay wax la ak ay jëf yu ñu hubbee kabaar di ko tëjee sëlmal julli takbiratul ihram moo ko hubbi muy allahu akbar assalaamu aleykum moo koy tëj ñi di ko defee nag ci ay sarta yuñ ko jagleel te yooya borom mazahib yi imaamu Malik imaamu Abu Hanifa imaamu Shafii ak imaamu Ahmad ibnu Hanbal kenn ku ci nekk dana wax tafsil yooya nam ko déggee waaye nag ala kulli haal julli bu ñëwee lim ñëw ci alquran ci ay maanaam soo ko jëlee moom julli juróom-ñeenti maanaa la am ci alquran benn bu jëlee la muy tekki ak la morom ma di tekki du benn te benn bu ci nekk aayam alquran la kon julli alquran dana ko wax namu ca ñaan moom nga dégg ci alquran yàlla ne inna salaataka sakanun lahum salaatu jooju ñaan lay tekki mooy sag ñaan dafa nekk luy dalal seen xel yi ñoom ñooña loolu ma ngi ca suratu tawba su ko defee ci aayaat téeméer ak ñett waaye tamit julli dana ñëw amee maanaam istighfar yàlla wax ko fekk ba mu koy wax istighfar la ca namu moom nga dégg mu ne yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi ci firéem ñenn ñi mooy ne yéen ñi gëm yàlla
jéggalul leen yonantu bi ci aw xeetam. yonantu bi moom mucc na manta def sax bàkkaar mënu koo xelaat mu mënu koo nar waaye nag bàkkaaru xeetam wi tiis na ci moom ba daana taxaw di wax xeet wi ne leen safara de ba ko yàlla bind taxu leen yéen sama xeet wi waaye li ma jaaxal nag yéen a ngay daw di ca dugal seen bopp. loolu boo ko bëggee dégg xam nga ne kuy taal taal ak safara gunóor taxul nga koy taal waaye nag gunóor yu repp yëpp ñu ngay daw di daanu ca biir safara wa. kon yéen sama xeet wi taxu leen yàlla bind safara waaye li ma jaaxal bët bu set yéen a ngay wax lu leen cay dugal bët bu set yéen a ngay jëf lu leen cay dugal bët bu set yéen a ngay fas lu leen cay dugal moo tax ñun mu digal ñu nañuy jéggalul xeetam wi waaye moom li yaxfira laka llaahu maa taqaddama min dambika wa maa ta'axxara la ko yàlla defal. bu ko defee tamit nag buy ci firéem Seex na Tijaani bañ ko laajee yàlla ne inna allaaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabi lu ci yàlla namu ñee mu fekk borom xam-xam yëpp doñ wax ne daal julleegi yàlla ci yonantu bi moom yërmande la julleegi malaaka yi ci yonantu bi ñaan la julleeg doomu aadama yi ci yonantu bi nag moom jaamu yàlla la. Seex na Tijaani mi nga xam ne waliyoom yàlla bu mag la di xutbul maktuum di barsaqul barasiqi yàlla may ko ñaareel fi dégg wali yu yem moom foofa la déggam commencé jëm kaw mooy xemukaayu wali yu bu ne moom mooy tàmbali waayam ba daana wax ne xadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin min ladun aadama ila nafsihi suur mu ne daal man daal ni borom xam-xam yi ma jiitu woon waxee ci inna allaaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ak ni ma déggee duñ benn julleegi yàlla ci yonantu bi daal buñ ko jéem a lijjanti xamuñ ko yàllaa ko xam moom ma koy def amaa nag julleeg malaaka yi ak julleeg doomu aadama yi ci yonantu bi ñoom ñaar ñëpp ñoo xem benn martaba bu mu ci ñoom ñaar ibadatun la mooy ab jaamu yàlla la waaye julleeg yàlla nag suñu yoon nekku ci xamuñ ko toppatoowuñ ko moom kon noonu la ko déggee kon salaatu ci waxinu borom xam-xam yu njëkk ya dana ñëw di tekki istighfar moo tax alquran ne yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi kooku ma nga ca suratul ahzab ayat juróom fukk ak juróom benn waaye julli tamit dana ñëw amee maanaam yërmande alquran dana ko wax ba mu koy wax yërmande la ca namu moom nga dégg mu ne huwa alladi yusalli alaykum wa malaikatuhu kooku mu ngi ca ahzab ayat maanaam 43 muy ñeent fukk ak maanaam ñett julli dana ñëw yàlla wax ko ci alquran fekk mi ngi ci namu julleeg ragal nag ñi jàng fiq ñoo ko xam jullit ñi buñ demoon attaqué ji yéeféer ya ca distance bi nga xam ne fi ñu déplacé ak fa ñu leen fekk mat na 49 miles soo ko doon jël ci suñ kilomètres yi man na 70 kilomètres loolu ci ngay soo door a sañoo wàññi ab julli muy diggante Ndakaaru ak Thiès mat juróom-ñaar fukki kilomètres su boobaa nag comme jullit ñi ñoo leen fekk foofa te distance mën na 70 kilomètres buñ toogee nag di séentu ñëw ak yéeféer yéeg te wóoluwuñoo jullee ndoor ñoom ñooña ndax buñ jullee ndoor nekk ca bu leen yéeféer yi fekkee gaw leen rey leen su boobaa kon sariya day wax ne xaaj leen mbooloo mi ñaari xaaj te ngeen wut jenn ilimaan comme jullee gi wàññi la na ilimaan ji taxaw ca kanam gannaaw biñ ko liqaamalee buñ xaajee soldaar yi fekk ñuy 2000 benn 1000 ba kàbbaar ca gannaaw ilimaan ja jàng fatiha ku saar rukoo ak sujjóot ànd ca ak ñoom bu paree jug taxaw comme benn rakka kenn du ca toog bu taxawee nag ñoom ñu mottalil seen bopp benn rakka ba kenn du jiite kenn ku ne yaay jàngal sa bopp fatiha ak saar ak rukoo sujjóot taaya sëlmal dem téye ji ngànnaayu ña la doon garde ñooña nag doon garde muy beneen 1000 bi nag door a ñëw nag ci gannaaw ilimaan ñoom tamit fekk ilimaan nga taxaw waaye dafa ne mekk waxul dara ñoom nag buñ kàbbaaree ca gannaawam ilimaan door a jàng fatiha ku saar ruko sujjóot ñaareelu rakkaam jeex na mu taaye sëlmal ñoom nag ñu door a jug kenn ku ci nekk mottalil sa bopp benn rakkaa booba mu rawee woon la kenn du roy ci kenn su fekkee julli nga julleeg matal la yéeféeri yoo ñu fekk si kon nag kuréel bu ne ilimaan ñaari rakkaa la lay jiite comme julleeg tusubaar la mbaa muy takkusaan mbaa muy gee bu amee ñaari rakkaa bu ko neexee day toog foofa
ñenn ñi dañ koy tànn la bu ko neexee toog bu ko neexee taxaw ala kulli xaal bu toogee wala mu taxaw daal moom gannaaw ñaar rakkaaya jeex na rek yóbbal ba fa mu àndoon ak ñoom jeex na nañu jóg ñu mottali seen bopp ñaari rakkaa yu des kenn du roy ci kenn su ko defee nag kenn du roy ci kenn nga taayee sëlmal dem téye ji ngànnaaya su fekkee dañoo fekkoon ilimaan toogoon ilimaan door a jug nag ànd ak kuréelam ñaareel ba ñu ñëwee mu jiit leen ñaari rakkaaya taayee sëlmal ñoom kenn ku nekk mottali sa bopp ñee nag su fekkee dañoo fekkoon ilimaan taxaw te ñee ñoom mottali na seen bopp pare kon nag dañu ñëw rek kàbbaar ci gannaaw taxawaayu ilimaan ja boo demee xalil dir wala nga dem ci rëhooni yu dafa ne buy julleeg maanaam matal su boobaa bu amee ñaar rakka bu ko neexee toog bu ko neexee taxaw kon loolu la ñu tuddee salaatul xawfi bu dee julleeg timis la nag moom bu amee ñaari rakka lay ànd ak kuréel bu njëkk ba kuréelam ñaareel ba mu ànd ak ñoom benn rakka ndax foofu mooy teeruwaay bi foofu mooy terminus bi terminus bu njëkk ba ji timis ñaari terminus la am terminus bu njëkk ba ñaari rakka la terminus bu ñaareel ba nga xam ne nag fa lay kaaru dem dikk bay yem ku wàccut kaar bi yegg na kooku mooy ñetteelu rakka ba kenn du ko paase kon kuréel bu njëkk ba ñaari rakka lay ànd ak ñoom ñu jug mottalil seen bopp benn rakka ba kuréelam ñaareel bi ñëw mu ànd ak ñoom benn rakka ba ñoom ñu jug mottalil seen bopp ñaari rakka yi leen rawee woon kon loolu la ñu tuddee salaatul xawfi yàlla dana wax salaatu ci alquran namm ci salaatul xawfi moom nga dégg mu wax yonantu bi suratul nisaa yi ayaat téeméer ak ñaar ne ko fa iza kunta fihim fa aqamta lahumu salaata ay salaatal xawfi kon salaatu googu mi ngi namu salaatul xawfi léegi-léegi alquran tudd salaatu namu ci salaatu janaasati mooy julleeg néew xam naa lim génn àdduna tax ñu tuddee ko néew ndax loo rëyoon rëy boo xasee dee néew nga waaye néew googu tamit duwut lu simple rëy na ndax boo jëlee xarafu niiw nga siifur ko 66 la lay jox nga jël allahu nga siifur ko mu jox la 66 moo tax ñuy wax ne delloo leen néew bi ñu delloo ko ca boromam dénk ko kon jël nañ 66 dénk ko 66 kon léeg-léeg yàlla wax salaatu fekk janaasat la ca namu moo tax nga dégg ci alquran mu ne wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan suratu tawba aayaat juróom-ñett fukk ak ñeent salaatu googu ni wala tusalli mi ngi ci namu jullee maanaam néew ci dégg nga Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul munaafiq bi moo génnoon àdduna dee nekkam néew comme nag bu yonent bi daan dem xare daana ñëw ci jàkka ja di julli sariyatul islamiya zahir lay xàtte waaye li ci biir baatinam yoonam nekku ca dee na nag yonent bi ne nañ sàng def nañ lépp mu ne moo koy jullee Omar ibnu Xataab ñëw nag taxaw ne ko doo ko fi jullee kii naafiq piir la mu doon feeñal ak lim doon nëbbu nekkul benn li mu nëbbu ci xolam mooy ak kéeféer la muy nëbbu mooy bañ la li muy nëbbu mooy bañ jullit ñi li muy feesal nag li muy feeñal nag mooy ne ñun la ànd ak ngir ragal jaasi rek waaye duwut jullit yonent bi ne bàyyi na ma jullee ko mu ne ko doo ko fi jullee ba muy ñetti yoon yonent bi ne ko Omar dama lay yëgal ne man la yàlla yónni te xam nga ko bàyyil ma jullee ko su ma jullee gi su naree dem safara du ko jariñ dara waaye tamit bu naree dem aljana dana ko dimbale du ko wàññi dara su ko defee nag yonent bi jullee ko aaya ja wàcc ànd ak Sayyiduna Omar ne yow yonent bi waroo ko woon a jullee wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi loolu liñ cay déggee mooy léeg-léeg njaboot xam lu kilifaam xamut ndax boo nekkee kilifa mënoo nekk ci biir nekk ci biti da ngay tànn nekk ci biir njaboot gi nekkal la ci biti li ci biti nag ñi ci bitee ko xam looloo waral la ko Omar njaboot la ku nekkoon ci biti xam na li ci biti lu yonent yàlla Muhammad xamut sallallahu alayhi wa sallam tax mu ne ko kii baa ko xam piir naafiq piir la doo ko fi jullee ba yàlla wàcce ay ja Omar la ànd ak te loolu bëri na ci alquran ayaat yu bëri ñëw di ànd ak Sayyiduna Omar loolu boo demee ci Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul wax na ko boo demee ca raayam ba ndeysaanam ma ngi ko cay wax boo demee ca maam Alaaji Malik tamit téeréem ba la ñuy tuddee xilaas di téere bu ama am solo di téere bu barke moom tamit wax na ca
limu ayat yi wàcc ànd ak Sayyiduna Omar kon loolu kon salaatu googu janaasatu la ca namm ci la fuqaaw jëlee ne ko bokkul ak diine ngeen bokkuy dund fii man ngeen a jëflante bépp jëflante bu sa diine nangu bu la lebee lebal ko bu ñàkkee dimbale ko bu feebaree seeti ko bu amee xew bànneex ndokkel ko bu amee xew safaan ba jaal ko jaal ga nag mooy dem rek ne ko bokk nañoo yow tiis wi waaye bul ko ñaanal yërmande yàlla ndeem ki nga koy jaal du wut jullit waaye bu dee xasee am nag kenn ku ci nekk dañ lay bàyyi sa ñooñ diine ñu toppatoo sa mbir ndax diine kenn du ci maslaa alal yàlla la su boobaa nañ la bàyyi sa ñooñ diine bu ñuy sang ñu sang bu ñuy sang ñu sang bu ñuy jullee ñu jullee moo tax yow miy jullit boo fi amee na dëkkandoor wala mbokk wala xarit ku mën a doon te dugut ab jullit bu xasee dee amoo droit di fekkee fañ koy waajalee di ko yóbbu ca xabru ba buñ koy yóbbu tamit ca fay xabru ba waroo caa dem moo tax yàlla ne wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan waaye mu ne ko wala taqum ala qabri yi kon lii salaatu googu wax na ko fekk salaatul janaasa la ca namu léegi-léegi mu tudd salaatu namu ci salaatu safar alquran wax na ko fa laysa alaykum junahun an taqsuru min as-salaati salaatu googa julli tukki la ca namu li yàlla ne bàkkaar nekkut ci ngeen wàññi seen julli yi su ngeen tukkee tukki maanaam ay sarta la lii rek la alquran wax fuqaaw yi ñoo ñëw di ko farañ fàncee tukki mi faw mu mat 70 kilomètres mel ni diggante Dakar ak Thiès tukki mi faw da ngay am yéene sax fa lu gën a néew ñeenti fan waaye ñeenti fan jëm kaw foo koy sax dootoo wàññeeti sooy dem nag ba ngay heggee julli gu la fekk ci yoon yi mën nga koo julli wàññi ko sooy retourné wu di ñib ci fekk ba ngay yegsee julli gu la dab ci yoon yi mën nga koo wàññi waaye boo xasee hegg nag fa ngay tukki te fas nga yéene sax fa lu ëpp ñeenti fan su boobaa nag dootoo wàññeeti julli ya dafay bokk ca sarfa ya tamit dëkk booba ngay tukki mu mat 70 kilomètres te amoo yéene sax fa lu ëpp ñeenti fan na fekk dëkkoo fa waaye kuy dem seen dëkk kay dootoo wàññeeti julli yàlla dem nag ci yoon yi mën nga koo wàññi waaye tamit kuy dem ci dëkk boo xam ne am nga fa soxna te mos ngaa wéet ak moom di demaat ca place ba doo wàññi su fekkee nag amoo fa soxna mën ngaa wàññi ba fama sa ta mos leen a wéet mën ngaa wàññi waaye boo xasee wéet nag tumuraankeetoo fa kon fuqaaw yi loolu lañ koy farañ fàncee foo nar a sax daal di fa julli ñaar fukki julli jëm kaw dootoo wàññeeti kon alquran dana tudd salaatu fekk salaatu qasri la ca namm moom nga dégg mu ne la fa laysa alaykum junaahun an taqsuru min as-salaati kooku ma nga ca suratu nisaa yi ayaat 101 dana tudd julli tamit namm ci jullee xeet ya jiitu woon mel ni xeetu yonentu yàlla noox wa wala xeetu yonentu yàlla ibrahima wa wala xeetu yonentu yàlla saalihoog sohayboog yonentu yàlla isa moom nga dégg alquran ne waaw faani bis salaati wa zakati ma nga ca maryama ayat 101 kon foofu jullee xeet ya jiitu woon xeetu yonentu la ca namm te ki wax loolu ba yàlla di ko nettali mooy yonentu yàlla isa kon ndeke julli xeet yépp ko doon def mu ne sama borom digal na ma naa taxawal julli sama borom digal na ma tamit naa joxe asaka dana tudd julli tamit namu ci ay jàngu ay kanaayis yi nga xam ne yahuud yi ñoo fay dajee di def seen ak jaamu yooyu tamit dana ko wax moo tax mu ne wa biya'un wa salawaatun kon salawaatun jooja kenn kii la ca namu su ko defee tamit dana tudd julli namu ci julli juróom yi ngeen xam te subaar jiitu ci moom la yonent bi njëkk a julli ba mbàyyi ko ca gàddaay ga jibril war ko ni ñuy jàppee jiite ko ñaari yoon la ñëw ci première moxtaar mi commencé ak fi ni yam naka noonu tamit jawaat na tàkkusaan ñaari yoon waaye timis benn yoon la ñëw gee ñaari yoon la ñëw suba ñaari yoon la ñëw te yooyu yëpp danaa ci ñëw kon alquran dana tudd julli fekk ca julli juróom yi la ca namm moo tax mu ne wa aqimu salata wa atu zakata wa aqimu salata foo ko jàng ci alquran rek julli juróom la ci yàlla namm
kon juróom-ñeenti anam yi di juróom-ñeenti maanaa yi moo nekk ci julli ci alquran kon bul dégg julli rek foog ne nag julli juróom la julli dafa bëri ay tekkin ni baat bi li muy bëree ay tekkin luxatan ni la tamit baat bi istilaahan ni la bëree ay maanaa yoo xam ne ni ëmb na ko kon nag jullee ngoog amul benn yonantu bu jiitu woon ci yonantu yàlla bi Seydina Muhammad lu dul da nga daan julli ak saw xeet wa yàlla ñuy nettali yonantu yooyu ak seen julli ya tudd na yonantu yàlla Zakariya wane ne jullikat la woon moo tax alquran ne fa naadathul malaikatu wa huwa qaimun yusalli fil mihraabi loolu ma nga ca suratu Maryama su ko defee tamit tudd na ko kon wane ne jullikat la woon dégg nga de mu ngi koy tudd Ala Imran foofu Ala Imran ma nga noona tamit tabarakallahu kon yonentu yàlla Zakariya jullikat la woon tudd na yonentu yàlla Ibrahima moom tamit jullikat la woon moom nga dégg mu wax yàlla wax ne maanaam ba muy dëkkal ba ko yàlla dëkkalee Makka mu dëkkal fa soxnaam ak njabootam lu mu ñaan rabbana inni askantu min zurriyati bi waadin ghayri zi zar'in inda baytika al muharrami rabbana li yuqimu salata kon gis nga ko yow yàlla daal dëkkal naa sama njaboot ci xur wi nga xam ne du xur wu nangu mbay ci sa néeg bu màgg bi di ci place bu ñu xormaal bile di néeg bu ñu xormaal bile lu tax ma dëkkal leen fi yow yàlla ngir nañ taxawal julli kon yonentu yàlla Ibrahima daana julli ak xeetam waxaat na ko tamit ne alhamdulillahi alladi wahaba li ala alkibari ismaila wa ishaqa inna rabbi la samiu duaai mu tekki rabbi jaal li muqima salati wa min zuriyati rabbana wa taqabbal duaai rabbana ighfir li wa li walidayya wa lil muminina yawma yaqumul xisaab kon julleengoo am na ca moo tax mu ne yow yàlla daal maa ngi lay sant yow mi ma may ci sama mage doom bi ñu tuddee Ismaayila ak Yaquba maa la ko ñaanoon yow kuy dégg ñaan ya yow yàlla daal yàlla nga ma def maag sama njaboot gi ñu nekk di ñuy taxawal julli kon defee Ibrahima ak xeetam wa daanañ julli gis nga ko tamit tudd na yonent boobu di Ibrahima waaye tamit yonent yàlla Suwaybu dafa daan jullee xeetam wa moom nga dégg nitam nga di ko ñaawal naan ko qaalu ya Suwaybu asalawaatuka ta'muruka an natruka maa ya'budu aabaa'una aw an naf'ala fi amwaalinaa maa nashaa'u innaka la antal haliimur rashiid ne ko daal yow Suwaybu ndax sa julli yu bëri yi moo lay digal nañ bàyyi li doon suñ maam yi jaamu nga ne daal sa julli yu bëri yi moo lay digal suñ xalal lu ñu neex duñ ko ca def suñu neexee jënd sàngara naan nga ne du fi am suñu neexee lépp li dërëm fayeku ñaar dërëm nga ne du fi am waay yow daal ku lewet nga yow daal tabarakallahu nekk nga ku féex ci waxin kon nekkee julli mu ngoog sooay boo xeeta wa dañ ko daan def moo tax mu ne ko asalawaatuka ta'muruka gis nga ko tamit yonent yàlla Isa jullikat la woon alquran wax na ko ba mu ne inni abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyan wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis salati wa zakati ma dumtu hayyan kon sama borom daal man de maa ngi seede na jaam ak yàlla laa bu ko nangoo jaamu jox na ma téere bu ñuy tuddee linjiil def na ma dib yonantu def na ma may kuñ barkeel fu ma man di nekk dénk na ma naa taxawal julli ak di taxawee joxe asaka feek maa ngi dundu gis nga yonent yàlla Ismaayila tamit li ko yàlla taggee wa kaana ya'muru ahlahu bis salaati wa zakaati wa kaana inda rabbihi mardiyan kon ñi ñëpp ay yonantu la joon yu jiitoon sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ta ku mu ci ñi yaa nga daan taxawal julli di ko fonk
di ko digal sa xeet wi tamit di ko def seen julli ya ak suñ julli ya nag nekkut benn. ñoom seen julli mooy ñaari rakkaa suba ñaari rakkaa ngoon lii rek la woon moo doon seen julli. moo tax yonent bi mu fi bàyyeekoo def isra continue dem defi mi'raaj njëkk muy defi loolu daana julli ci sariyaat yonentu yàlla Ibrahima ñaari rakkaa suba ñaari rakkaa ngoon. dem jim dem nag ñu yëkkati julli jox ko tekkiwut julli lañ ko jox waaye dañ koo jox limu xeetu julleem wi xeetam wi seen limu julli ñaata laak nan la demee loola lañ ko jox waaye duutoon jëmmi julli lay julli ndax fi la ko bàyyi daana ko def. léegi nag jullee ngoog yonentu yëpp ci nekkoon gis nga yonentu yàlla Noox sax dafa tabaxoon jàkka ngir ak julli moo tax mu ne rabbi firli wali walidaya wali man daxala bayti ay masjid yi. gis nga tamit yonentu yàlla Sakariya jàkka la defoon moo tax alquran ni qaa'imun yusalli fil mihraabi la wax kon mihrabam ba mooy li nekk ci kanam jàkka ji fa gën a kaname ca jàkka ja ñaareel moo ci gën a taaru imam di fa taxaw foofu la ñu tuddee mihrab. gis nga mihrab bi mi ngi bàyyi ko ci baatam xarbu rek xare moo tax boo fa taxawee di jiite yaa ngi ci xare de yaa ngi ci place ab xare waaye de seytaane mi ngi taxaw pour xeex ak yow sa bakkan bi mi ngi taxaw xeex ak yow àdduna ngi taxaw ngir xeex ak yow bànneexu bakkan taxaw xeex ak yow seytaane ngi taxaw di xeex ak yow ak bakkan bi mën naa fexe ba nga gis ci sa bopp ne maa ngi nii ni jumaa ji réyee man mi maa am darajaay di ko jiite maa fi yore xam-xam bu ko war a mën a jiite bakkan yàqal na la sa bànneexu bakkan bi place bi nga nekk xarewaay la mën na laa yàqal taxaw nga di julli nga gis sa bopp daraja ja su ko defee tamit au lieu que nga bokk ca ñooy dundal jàkka ja waaye nga bokk ca ña koy dundee rek heure bu nekk yaa ngi xiirtal nit ñi di yalwaan jël jàkka ji def ko entreprise rek bànneexu bakkan la ñëw leen ci liggéeyam jàkka ji rek te du pare mukk waaye xanaa nga ne ñëw leen ci liggéey yëpp ñuy liggéeyal jàkka ji bokk nga xaw a soppi kàddu ya siira ba waaye toujours ñëw leen ci liggéeyam jàkka ji rek di ca jiital nit ñi te yow doo ca dugg ba mel ni suñ mbokki apprenti yooya ca car rapide ya njaga njaay ya ku wàcc ndeysaanam are buñ toll danañ wàcc ngir seen laay bi rek seen a ko yaf fu client nekk ñu ñëw fexe ba bamax la mère duggal papa ji duggal bu ñëpp duggee nag ñoom nga nekk ca biti ndeysaanam di lang duñ néeg nañoo sax jël place bu ñu war a mën a toog kon yaa dugal ñëpp sa nekk ca biti loolu nag bokkut ci jikko yi limaan ju baax ndax loola bànneex rek moo la koy toppaloo àdduna tamit ma nga taxaw pour xeex ak yow sa place bi xeew waay la mën na laa xirtal ci daje mën na laa xirtal ci dajale nga bokk ci jamaa maalan waxadadahu rek kese di ca dund kon jullee ngoog moom julli nag foor gi mu foor tabaarakallaahu moo tax boo demee ci alquran tudd na julli juróom benn fukki aaya ak juróom moo ñëw ci alquran di tegtale julli buur bu day ni yàlla lum digle wenn yoon rek def ko wax na rawatina loo xam ne tudd na di ko digle di ko baabu ba mu mat juróom benn fukki yoon ak juróom muy 65 tolloog limab lillaahi daal moo tolloog li ñëw ci alquran ci julli boo jëlee hadis yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ahadis yi ci wàcci téeméeri hadis la ak juróom benn fukk ak juróom ñaar fukk ak juróom ñett ñoom ñoo ñëw muy maanaam 178 ci ay hadis ñoo ñëw ci julli yoo xam ne lépp yàllaa ngi wax ne yonentu baa ngi wax ne julli leen fonk leen julli ku bàyyi julli lii la cay fekk ku topp julli lii nga cay amee ba mat téeméer ak juróom ñaar fukk ak juróom ñett asaar yi ci am nag ci diggante saxaaba yi taabiina yi soo ko jëlee dana la jox juróom ñaari asar juróom ñaar muy set yoo xam ne ni benn bu mën ngaa wax ne Aboubacar def na lii ci julli Omar ibn Khattab wax na lii ci julli Seydina Ali wax na lii ci julli demeet ba mat juróom ñaar yoo xam ne benn bu ci nekk bokkut ak sa morom kon julli foor na téeréem yàlla bii di alquran saar wa ca gën a gudd muy suratu baqara moo ca gën a gudd
moo ca gën a guddal la ca nekk ci ay àtte nekkut ci benn saar waaye tamit aayaat yam ëmb benn saar ëmb ko moo ca gën a kawe tamit ci téeréeb yàlla bi yàlla daal ba mu cay commencé ñaari aaya ñett rek commencé na di wax julli bam ne zalika alkitaabu laa rayba fii hudan lil muttaqin allazina yuminuuna bil ghaybi lum ca teg wa yuqimuuna salaat mu tafal ca nag door a wax ne mimmaa razaqnaahum yunfiquuna door a ñëw kon jullee ngoog boo demee ca ruuxul bayaan dafay wax ne aayaat yooyu li ñuy gàtt hudan lil muttaqina allazina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna salaata mimmaa razaqnaahum yunfiquuna kenn ku ne ci ñeenti mandarga yooya kenn ku ci nekk benn mandarga la ci ñeenti saxaaba yonentu yàlla Muhammad yi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yëpp jàmbaar lañ ci ragal yàlla waaye ragal yàlla nag Abubakar Siddiq moo ca man ñëpp moo tax moom hudan lil muttaqina saxaaba yëpp jàmbaar lañ ci gëm yàlla gu dëgër Omar ibnu Xataab moo man ñëpp ci gëm yàlla moom allazina yuminuuna bil ghaybi saxaaba yëpp jàmbaar lañ ci julli waaye Usmaan ibnu Affaan ca man ñëpp moom wa yuqimuuna salaata saxaaba yëpp jàmbaar lañ ci duddale joxe seen alal ci wàllu yàlla waaye nag Sayyiduna Ali wa ca man ñëpp kooku moom wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna lépp suñ jamono ji nag wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna moo gën a bëri su ko defee nag kenn ku ci nekk ci lii wax ci biir aayaat yi koy tegtale di ko firndeel ma nga ca su ko defee ku mel ni Sayyiduna Aliyu yàlla tagg na ko ci mën a joxe alal ba gis nga ko xaddiyatoom bu siiw boobu ci bi doomam ja feebare mu nisar yaayam nisar ñi woor ndeysaanam ba ngoon jot rek benn miskin ñëw taxaw ñu gedd ndogu la jox ko ñu wooraat ñaareelu fan ba benn jirim ñëw ñu gedd ndogu la jox ko di yalwaan ñetteel ba nag benn prix ñu taxaw ñu jox ko taxan ak lañ ko koy jox lépp dañu ko rek innamaa nut'imukum li wajhillahi laa nuridu minkum jazaan wala sukuran kon nag ñàkk ba ñëpp xam ne da ngaa ñàkk nga tabe ba ñëpp xam ne da ngaa tabe yombut moo dala xal yu ku ñàkk la woon bokk na ci ñi gën a ñàkk ci saxaaba yi waaye li muy ñàkk bokk na ci ñi gën a tabe gis nga ko tamit lu mel ni taxawal julli saxaaba yëpp góor lañ ci Seydina Usmaan kenn mënu ko ci bët bu set daal daana naafile la muy war a naafile ci guddi gi gannaaw bi mu defee jeexe ba pare mu def nag naafile ba mu des nag safa mu julli ñaar rakkaay safa ba mu des witar mu jël nag kaamilab yàlla bi doree ca baqara alif lam mim dalikal kitaab gannaaw fatihatul kitaab ñëw ba ci minal jinnati wa naas ci benn taxawaay mu witaree ko kaamilab yàlla bi ba du set daal kaamil la daan witaree ña ko ca toppoon tam yi mu daar yi ca la bokkoon moo tax Alxuraan ni ko wa taa'ifatan mina lazina ma'aka yàlla xam na ne yaa ngi nii di fanaanee julli waaye am na ci sa saaba yi ab kuréel bu la topp ca loola ñooñu nag Sayyidina Usmaan moo leen jiitu woon saaba yëpp góor lañ ci ngëm waaye Omar ci man ñëpp keroog ba mu gëmee leen islaam am doole ndeysaanam ku bañoon yonent bi la daanu wax kàddu yu ñaaw jëmee ca moom di jëf-jëf yu ñaaw jëmee ca moom waaye ndeysaanam rambaaj kat moo ko rambaaje ba tax mu dugg ci diina ji ci ngay déggee ne rambaaj toujours lam bëgg du xam safaanab lam bëgg rek mooy am benn rambaajkat bu góor daal moo dajee ko Omar muy dox ci mbeddi Màkka yi mu ne ko li ngay bañ yonent bi la muy xoote xet si na sa kër sa rakk sayyidatuna Fatima bintu Xattaab dugg na ci diina ji Omar mer déparé sa dëgmal kër ga ñëw fekk ñoom ña nga tëj buntu ba ndax ku mosoon a tuub rek yonent dafa lay booleeg ñaar
ñu lay teete di la wéttali di la jàngal sa diine. ñu ñëw rek Omar fëgg ñu ne kooku kan la mu ne man la Ibnu Xattaab di Omar Ibnu Xattaab. sa la jëkkër ja moom daw ñu ne dugg ci roon lal ga ñenn ña ne dafa sàngoo benn mbàjj ñeneen ña tasaaroo ndeysaan kenn ku ne foo mën a làqatu ci nii ba daal yaa ngi fay làqatu ngir ragal Sayyiduna Omar. jëkkër ja ndeysaan Saïd ibnu Zaydin la tuddoon mu fëggaat buntu bi rek forcé ko nag rakkam ji nag di jigéenam bi di Sayyidatuna Fatima gannaaw ba mu làqee téere yañ doon jàngee mu ubbi buntu ba. dama ko ubbee rek Omar ne lu ngeen di tëju di murum tulu ñi bañ koo tontu mu forcé leen ñi bañ koo tontu mu dóor jigéenam ba far xaañ ko deret ja sotteeku te araab nit ñu ragal deret lañ. mu gisee deret ji rek mu toog nag ci lal bi ndeysaan mu rus ndax nag sa xol bu la forcé ba nga def loo war sa def boo cay pare rek da nga rus sa conscience mooy ñëw yedd la bu la yeddee jëriñu mu yeddaat jëriñu bu yàggee day xaru bu xasee xaru nag dootoo amati gàcca moo tax lay li ëpp ci suñu réew yi amatuñu gàcca seen conscience moo dee dafa leen a jëppim dina xaru tax léeg-léeg nga këpp kees am li askan wi doo ca am gàcca léeg-léeg ngi dàq la ci jabari jàmbur doo ca am gàcca léeg-léeg nga trompé doomi jàmbur ëmbal ko tey xulli say bët doo ca am gàcca léeg-léeg nga wax joo xamee ne nii ay kat ci kese la bu doon montagne ku ca taxaw seen màkka nga koy xulli say bët mbaa nga takk sa weer yu ñuul yi ne lu ma waaye xamal naa la ko fii Ndakaaru la. kon gàcca jeex na conscience yi ñoo dee dañoo xaw Sayyidina Omar nag conscience am yedd ko nag buñ toogee ci lal bi rek mu rus ci la commencé xool nag gis benn feuille sabbaha lillahi maa fi samaawaati wal ardi moo ca nekk dem ba ne wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafiina fiihi lum jàng rek xol bay gën di nooy mu ne leen wan leen ma Sayyiduna Muhammad ñu ne ko ci sarta buñ la ko wanee ndax doo dal ci kawam di ko lor mu ne li ngeen macci moo saf ci man maa ngi seede ne dama ko bëgg a gëm ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah fekk njëkk nag ba mu jëlee téere bi doo jigéenam ba yore ko mu ne ko jox ma téye ko mu ne ko déedéet sobe nga yaa ngi nii bëgg a juddoo ba léegi mosoo sangu janaba ndax deret jay daw ci moom mooy daw ci moom te kii nag laa yamassuhu illal mutahharun te la dem nag sangu ji nag mu door koo jox fëy booba nag mu door a jàng nag ba mu jàngee rek la mu yëg sa xol ba mu yëg ko ca nag laaj yonent bi ñu ne ko ma nga safaa mu déparé fa foofa nag lay dem nag fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca biir kuntu mooma ca soon safaa door a dugg ci diine ji kon ka ko doon rambaaje naan ko sa jigéen ba dugg na ci diine su ko waroon ne lii lay jur du ko def kon rambaaj noonu la mel la nga yaakaar ne mooy am rek safaanam ba mooy am kon maanaam Omar ibnu Xattaab ngoo moom man ci saxaaba yi ci wàllu ngëm ndax ba mu gëmee ci la lislaam am doole ci lañ ko commencé di ko jullee ca Kaaba ga di ko manifester waaye njëkk muy tuub ñetti at lan dañ yonent bi ak saxaaba yi buñ daan julli dañ daan nëbbatu léegi-léegi ñu nëbbu ca xuur ya ba benn bis sax du maa bi waqaas fa lañ nekk di julli am yéeféer fekk leen fa ñu xeex ak moom ba mu jël benn ŋaamu gëléem dóor ko mu deretam di tuuru mooy ki njëkk a tuur deret ci lislaam moom sax du moo ko njëkk a def mu jigéen ngi dem Daaru Ibnu Arqam di fa jullee foofu nag lañ mujj di julli ci wetu Kaaba ga la nekk Arqam Ibnu Arqam moo ko moomoon ku teel a tuub la juróom-ñaari at la xam dugg ci diina ji mu jigi xalifatu Mansour jënd place ba may ko benn doomam bu ñu tuddee Mahdi yu mujj may ko benn soxnaam bu ñu tuddee Xaysuraanatu moo tax ñu mujj tuddee Daaru Arqam Daaru Xaysuraana ndeysaanam nag Xaysuraana moomu turu jigéen la jigéen gu barke la nag moom kenn lañ xam ci lislaam mu jur ñaari xalifa moo jur Moussa Hadi waaye moo jur tamit Haruna Rashid kon kooku mooy Xaysuraanatu mu jigéen nag place ba mujj na jàkka ja lekk na ko dugg na ci biir Kaaba gi ak jàkka ja leerangoog lu ko jege mu wan la Kaaba ga leer la jumaa ja leer la
kër ya ko jege woon yëpp mujj nañ waanaam wan na leen dugal leen ci biiram. te Abi Lahab la fa baax mooy ki see noonu bañ a yonantu bi torox saane nga jàpp ko ba dugal ko safara jàpp soxnaam ma ko ca doon jàppale Umu Jamil ba dugal ko safara jàpp palaasam ba mu dëkkee woon di fa bañ yonantu bi ba fu mu ne nii boo demee mooy duusi Màkka ya boo demee ca kaw noona mooy toilette yooya ngay gis mooy fi doon kër Abi Lahab kon yonantu ku ko bañ da nga gotteeku sa njaboot gotteeku sa soxna gotteeku sa place bi nga nekk tamit dana mujj gotteeku kon jullee ngoog yaa ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man tabi'aka minal mu'minin kooku mooy Seydina Omar kon saaba yaa ngoog ndeysaanam kenn ku ci nekk ak maqaama bala yàlla jox ca wàllu woowa kon nag xam naa ci kartanal yàlla boo ma toppee suba ci waxtu wii ma dugg ak yow lenn li nga xam ne sos naa koog yow ma sos koog yow ci wàllu julli waxoon naa la aaye ca wàcc juróom benn fukki aaya la ak juróom tolloog lillaahi danaa la ca indil aayaat yooya yenn ya waxoon naa la hadis yi ca wàcc téeméeri hadis ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett la danaa la ca nettali lenn ca ahadis ya waxoon naa la aasaage ca ñëw juróom-ñaar jëm ba juróom-ñett la danaa la indil tamit asar bu ne ak sahabi yu ba ko wax wala taabiya yu ba waaye loolu nag suba ci waxtu wi lay doon ci kartanal yàlla yàlla na yàlla bool defal ñu tawfiq bool defal ñu taysiir bool defal ñu naataangeeg barke in uridu ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu ilay uni wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyir rahma wa kashifil ghumma wa shafi'il umma sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyama. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri yéen ñëpp rek maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko ñu tibbee ko gis ñu xol jëmee ko gis seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. nuyoo boobu ëmb jàmm yàlla ak yërmandeem ak barkeem du ñu dañ di ko jagleel suñu mbokk ya ca prison ya di leen ñaanal yàlla génnee leen ci xat-xat ya ñu nekk di leen ñaanal buñ fa bàyyeekoo yàlla buñ fa dellooti ña fa demagut yàlla buñ fa dem di ko jagleel mbokk yi nga xam ne seen yaram dafa sutante ñi nekk ci hôpitaux yi wala sax ñi koy sooxaale te mënuñoo tëdd ndax bu ñu tëddee du teree kër gaa ngi taxaw ci seen kanam ñu nekk ca di kër kër yi ba mujj génn àdduna ñu naan xanaa moom feebarut fekk kay feebar na dafa mënta tëdd ndax bu tëddee du tax kër gi tëdd. mbokk yooya yal na yàlla saafara leen bismi shaafi suñu mbokk yi pël ya ca caawa ga bëgg lool wal fajri xëy nekk ca ratt maag war a yewi ga ak war a yeewaat seen sëll ya yal na yàlla dimbali leen la ñuy sàmm ñi jofal ko la ñu jofal buñ ko yeewee wan gannaaw yal na yàlla xaaral leen ko
mbokk yi nekk ca marché ci wàllu commerce bi yal na yàlla marcel marché ya mbooleem marché yi daal mbooleem marché yi yàlla na mars ba ñu mën koo yëg ba buñ delloo bàyyee ko ca marché ya gannaaw boo xamee ne ni marché yi mars na njaboot dañuy fekk yëpp bég ci diggante soxna yaag doom yaag jabaat yaag ña leen yaakaar mbokk yi nga xam ne ndeysaan ñi ngi ambila mu nekk njaay mu métti léegi-léegi nga gis ci ndeysaanam ñi nekk ci autoroute bi ñi yore musuwaar ya ñi yore mbiskit ya ñi yore crédit ya léegi-léeg nit jëbab oto mu wàccee weer ba bañ dugal seen marchandise oto ba far dem ñi daw topp ca kawam ñoo loolu liggéey bu méttee métti la yal na yàlla xettali leen defal leen wërsëg wu lëw ta leew mbokk yooyu ambila tamit di laxasoo darab ya léegi-léeg kii jàpp ci cet li kii jàpp ca cet la de ñu laxasoo ko ndeysaanam topp dëkk bi fu ñu yaakaar ne buñ demee dana jar rek ñu dem fa liggéey bu métti la yal na yàlla xettali leen waaye nag yal na yàlla xettali soxna yi ñi di suñuy yaay ñi di suñuy tànta ñi di suñuy bàjjan nekk ca marché jën ya di teel a yeewu lool dugg ci car rapide yi ñi nekk ca njega njaay ak tataaya bëgg rek luñ suturaalee seen njaboot bëgg tamit seen jëkkër ji saa yu damee ñoom ñiy jabar ñu man koo jàng ba tax am na ki ñu bari tey ñoo teggi seeni natt seeni doom dem ca bitim réew ñii ñoo teggi seeni natt takkal seeni doom soxna ñii ñoo teggi seeni natt mën a ngénte ñii ñoo teggi seeni natt bu facture courant ñëwee ci kër ga ak ndox ma ñu nar a coupé ñu dimbale jëkkër ya waaye yooyu soxna yal na yàlla xettali leen may leen njaboot gu baax gu bari gu barke boo xam ne bala ñoo sonn ñu aw leen xam naa nag damay sof ak yow li ma la sosaloon waxoon naa la diggante Isra wa Mi'raj ak ñoom ñaar lañu ëmb waxtaan nañ ci fukki waxtaan ak ñaar te ñoom ñaar lañu ëmb liñ ca mujjoon a ëmb moo doon julli ba waxoon la nag démb bi may teqalikoog yow ne julli moomu nag dafa am luñ koy préparé waaye du lu ñu xëy rek di ca dugg waaye bala nga caa dugg war ngaa teqalikoog li la taq ci sa yaram wi wala mu taq ci sa yére bi wala mu taq ci sa place bi nga nar a jullee kooku di laabu xabas wala sax nga yëkkatim toj moo xam xadasul akbar la wala xadasul asgar la ndax xadas ñaar la buñ ne akbar mooy loo xam ne dafa laaj ci borom mu war a sangum janaba bu dee jigéen deretu regalam moo dog wala deretu gësinam moo dog su boobaa war naa sangu su fekkee ne yooyu yëpp dogul waaye dafa yore janaba te dana génn te am lu génn ci moom war na sangu muy mbënniyu wala sax jaxasoo naag soxnaam doonte le dara génnut war naa sangu rawatina nag bu dara génnee ku mu ci war na koo def su boobaa nag bu sangoo kooku la ñuy tuddee hadasul akbar su fekkee ne nag teqalikoo li taq ci kanamam la ndax dafa dem wanag wala teqalikoo li taq ci gannaawam la wala akay sax dara taqut ci waaye dafa ngalawal wala akay la ca taq masiw la wala wëddiyu la wala akay génn ak mëniyu la ci lu duhut bànneex buñ baaxoo wala akay la ca taq ndoxam mbaaw la ci jigéen ñi xam nañ ko te mooy ndox muy génn ci kanamu jigéen avant muy am doom su boobaa yii bu ko dindi lii boobaa da koy dañal te jéema dem jàppi su boobaa kooku la ñu tuddee hadasul asgar loolu mooy hadasul asgar kon bépp hadas boo xam ne dafay laaj borom sangu
su boobaa rek kooku xadasul akbar maanaam xadasul akbar la. su fekkee ne nag bépp xadas boo xam ne laajut borom sangu léegi-léegi dana laaj bu am lum raxas ci kanam wala ci gannaaw ngir yi ma tudd yenn yu ko ci sabab wala ñoom ñëpp ñu sabab ko wala kay sax laajut raxas dara waaye mënul julli lu dul mu jàpp ndax na am na ndox mi te mën na koo jëfandikoo ku mu ci ñaar yooyu xadasul asgar lañ koy tuddee. su ko defee kon nag moom julli bala nga caa dugg faw nga préparé ko kenn ci ñaari laab yi bu taxawee ci sa kanam wala ñoom ñaar ñëpp buñ taxawee ci sa kanam te mooy xadasul maanaam taxaaratul xadasi ak taxaaratul xabasi. taxaaratul xabas moom benn rek la xabas rek la teqali ko li la taq ci sa yaram wala mu taq ci sa yére wala mu taq ci place bi nga war a jullee. bu dee xadas la nag ñaari xaaj la akbar ak asgar. buñ ne xadasul akbar mooy loo xam ne dafa laaj borom sangu buñ ne xadasul asgar nag mooy laajut borom sangu waaye daal luy toj njàpp toj na njàppam léegi-léegi am lu ko toj loo xam ne day laaj mu raxas place ba moo xam ci kanam wala ci gannaaw la moom léegi-léegi mu am lu ko toj loo xam ne laajut raxas place ba waaye dafay laaj rek mu dem jàppi directement su boobaa loola ku mu ci ñaari xaaj yooyu kooku mooy xadasul asgar. li lépp nag dafay tekki lislaam diine la joo xam ne dafa hittewoo laab diine la joo xam ne dafa hittewoo set diine gi mu hittewoo set ak laab moo tax mu yoonal ay sangu am ci sangu yum yoonal yoo xam ne sangum farata la mënta ñàkk am ci sangaayam yoo xam ne sangum sunna la am ci sangaayam yoo xam ne sangaayal lu ñu sopp la moo tax mu yoonal tamit jàpp am ci njàpp loo xam ne mënta ñàkk faw nga def ko ngir nga mën a julli am ci yoo xam ne sopp nañ ci yow nga def ko moo tax tamit mu yoonal soccu boo yeewoo soccu bala ngaa jàpp soccu bu njàpp la soroyee bala ngaa julli yile yëpp boo gisee lislaam yoonal ko dafa nekk diina ju hittewoo set diina joo xam ne dafa hittewoo laab te ni mu ko hittewoo ba di ko digle ku ko ci wuy si da nga mukki ci jàngoro ju ñuy daw da nga mukki ci jàngoro juy wàlle da nga mukki ci xef ak yaram da nga mukki ci ak xeeñ ndax noonu mu hittewoo ci sangu hittewoo ko ci njàpp ni la hittewoo ci yow tamit nag foo toll ngay sol yére yu set tey tuuroo parfum ci amee xet gu neex ba tax mu ne xudu zinatakum inda kulli masjidin te yooyu yëpp ma dëxëñal la danaa la ko farañ-fàcceel. kon diine lislaam diine la joo xam ne dafa hittewoo laab diine la joo xam ne dafa hittewoo set hittewoo gi mu hittewoo laab hittewoo ko set moo tax mu ne julli du mën a wér mukk lu dul balaa aji julli jaa julli bu laajee sangu mu def ko muy sangum janaba di xadasul akbar su fekkee laajut ko nag dafa laaj rek njàpp direct wala mu laaj raxas dara ci ay cëram moo xam kanam nga la moo xam gannaaw ga ngir lu ca génnee lu ca warutoon a génnee te génnee ci xanam ak baax ak ci xanam ak wér nga mën koo raxas ba pare door a mën a dem jàppi yooyu yëpp dafay wane ni diina ji hittewoo na laab hittewoo gi mu ko hittewoo moo tax mu sant la bala ngaa julli seetal sa yére yi nga vérifier ko ndax benn sobe nekkut ci place bi nga war a jullee vérifier ko seetal sa yaram wi ndax lu la war ta takk na la lu sobewu nga dañal ko door a mën a julli kon diina ji diinay laab la diina ji diinay set la moo tax sax def na laab mu bokk ci màndargay gëm yàlla ba yonent bi ak boppam dafa daan wax ne istaqimu walan tuxsu waamalu waalamu anna xayra amalikum as-salaat
wala yuxaafidu ala alwudui illa muminun. da ngeen di jubal kocc, da ngeen xam ne li gën ci seen jëf yi mooy julli. seen jëf yi nag moom comme jullee ci gën, julli moomu nag kenn du ko wattoo xam ndak njàpp lu dul ba ku gëm yàlla rek moo koy def. looloo waral kon nga xam ne kon diine ji diine laab la, diine set la. moo tax gis nga mu def raxas sa cër yi juróomi yoon, nga jàpp tusubaar, takkusaan, timis, gee, suba, muy juróomi njàpp. cër bu nekk nga raxas ko ñetti yoon. loolu dafa lay tere nga takk bépp tilim. moo tax yonent bi mi ngi ko doon nirale ak benn déeg. moom julli moomu ñuy préparé njàpp bu nekk ci benn piscine bu nekk ci sa kër, bët bu set nga sangu ci juróomi yoon. muy laaj ndax kooku dana tilim, ñu ne ko déedéet. mu ne naka noonu lay julli tamit di laabale nit ki ci xeeti bàkkaar yépp. njàpp loola ma koy xadoo tamit cër boo raxas rek bàkkaar ba nga ko defoon day root ànd ak ndox ma. kon noonu muy setalee sa yaram di ko laabalee ni la lay musalee ci xeeti jàngoro yi wàlle. dana la ci musal ci xeeti jàngoro yi xasaw ak xet gu bon bañ lay daw. te léegi-léeg nga gis nit ci xeeñ boo duggee ak moom ci car rapide wala ci tata yi fatt sa bakkan. lislaam diine xet gu neex la, xet gu sell gu rafet. diine sañse la, diine sol yëre yu yiw la, diine setal sa yaram la, waaye tamit diine setal laabal tamit sa xol bi la. te loolu danaa ci ñëw. ndax nag benn cër su fekkee ne da nga koy takkaraar di ko raxas ñetti yoon ci ndox, loolu xam nga ne dana la musal ci xeeti jàngoro yu bari yu ñuy daw. ba tax na saa yoo déggee ñu annoncé jàngoro rek médecin yi la ñu njëkk ñoom tamit di ko annoncé mooy na nit ñi raxas seen loxo yi ba mu set bala ñoo lekk. bu ñu lekkee ba pare nañu raxas seen loxo yi ba mu set. suñu bëree lu ñu nuyoo nañu raxas seen loxo yi ba mu set. nga gis ne kon képp ku yàlla dogal ngay nekk ku set rek man ngaa mucc ci jàngoro yu bëree bëri. nga yëg ne kon nag diine ji diine set la. te noonu tamit ngay jàppee mu koy setalee tabaarakallaahu sa yaram wi ci zahir, noonu lay setalee sa bàkkaar yi ci baatin. ndax kat jotal ak njàpp dafay effacer mbooleem ñaawteef yi di yëkkati ay daraja. moo tax yonentu bi daan wax ne wa ida tawadda al abdu al muslimu xarajat min a'daa'ihi xataayaahu maa axiri qutrati maa in. loolu yonentoo ko wax boo demee ci sayiwul muslim mi ngi wax ne at-tuhuru satrul iman. laab moom ci boppam dafa nekk di genn wàllu gëm yàlla. ba tax na hadis yi ñëw di wane ngëneelal njàpp ak ngëneelal sangu ak ngëneelal set la ca nekk kenn xamut ni mu toll. moo tax diine ji diine la joo xam ne day ñaaxee nga fexe ba laabal sa baatin ci pas-pas bu sell, laabal sa baatin ci tuub, laabal sa baatin ci xol boo xam ne dafa nekk xol bu laab, ëmbul soxor, ëmbul iñaan, ëmbul rëy, ëmbul ngistal, ëmbul bëgg daraja, ëmbul bëgg alal, ëmbul parparloo, ëmbul tabaarakallaahu yéene sa moromi jaam yi loo yéenewut sa bopp. loolu nag ku ko def rek laab nga ci baatin. ku laab ci baatin yàlla dana la yool ba nga rus ëllëg. moo tax yàlla ne inna allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahirin. loolu ma nga ca suratu baqara ci laayaab ñaari téeméer ak ñaar fukk ak ñaar. ñaar téeméer ak ñaar fukk ak ñaar ci laaya ja foofu la toll. kon nga yëg ne laab am na solo. gis nga ko tamit diina ji ni mu yittewoo tabaarakallaahu ak set. moo tax sangaay li nekk ci diina ji rek mat na fukki sangaay ak juróom-ñaar. am ci sangaay yooya sangaay yu war lu mel ni sangaayal janaba moo xam ki tëdd gént am lu génne ci moom muy mën yu mu génn ci xanam ak wér ci xanam ak baaxoo
su boobaa dafa war a sangu. wala sax nelawut toog na rek di xalaat mbiram jigéen wala muy xooluwut ba yëg ca boppam yëg ne bànnee xam dikkal na ko ba mën yoom génn kooka dafa war a sangu. ki sàggan tamit di fooyee boppam ba mën yoom génn war naa sangu. ku booloo ak soxnaam wala mu sàggan di ku bon ba booloo keneen ku dul soxnaam te bu sangewut ñi war koo caw téeméeri yar bu sangewoo ñi war koo rey ku mu ci ñooña tamit war naa sangu. su ko defee tamit sa deretu reegal yow jigéen gi may déglu bu dogee sangul. bu yéegee ci fi nga xam ne mooy sa baax musu koo paase doon juróom-ñaari fan te daggut yokk sa yeneen ñetti fan bu daggeeg bu daggul yépp nga dem sangu ji. yow mi am doom di ma déglu sa deretu gësin bu dogee demal nga sangu bul xaar naan ñaari weer ak dàngam donte bis bi nga am doom ci la dogee tamit sangu jil wala fukki fan la am dog sangul te nga commencé julli sa jëkkër bu la soxlaa ñëwal ak yow ndax médecine bi mu avancé ba léegi deretu reegal pour mu du heggati ci nit ki ñaari weer di juróom benn fukki fan gën a bëri ñaari semaine nangam rek fekk dagg na. yow mi tuub dugg ci diine ji diine ñor la ñaar man na sangu ba pare tuub man na tuub ba pare tamit door a sangu man na waaye boo sangu woon ba pare tamit ne da ngay tuubi far dee lislaam saahir lay xatte tuddagoo baatu seede bi duñ la sang duñ la sàng duñ la jullee duñ la suul ci armée li jullit ñi lu dul gannaaw bi nga sangoo nga nekk koo xam ne ngànta tax mënoo tudd baat ba muuma la ak yeneen yu mel noona kon mandarga moom mën nañ caa dëgg rek jàpp ne tuubam nga wér na waaye feeg ma ngi koy mën a tudd daal feeg tuddagut ko rek duñ ko mën a jàppee muy ab jullit. kon gis nga ko yii mooy sangaay yi nga xam ne dafa war ci lislaam am ci sangaay yi ñu sunnaal lu mel ni sangum jumaa bala ngaa dem ci jumaa ja nga sangu comme sangum janaba danaa la wax nañ koy defee la ci yonent bi dégg dëgale ci yool lu mel ni sangum xarmal bala ngaa armal war a dugg ci ca aj gi moo xam ifraat ngay def ak xiraan wala tamattu nga sangu naka noonu tamit sangu ñaari xeet yi tabaski wala korite bala ngaa dem ci julleekaay ba nga sangu yow jigéen gi nga xam ne da nga yore deretu jorngel te mooy fi nga am nga fukki fan ak juróom yow mi commencé tàmbale gis régal fukki fan ak juróom ya jeex na deret ja daggut su boobaa deretu jorngel moom la ñuy tuddee lu ca tegooti ndax deret mënut a paase fukki fan ak juróom ci mubtadi atu su ko defee nag loola comme sangu woon nga dem julli ji sa jëkkër soxlaak yow deret jooja nag ñëw ca gannaaw fukki fan ak juróom ya jëm fu mën a yegg moo xam bu dogee sopp nañ nga sangu loolu mooy sa deretu jorngel yow mi nga xam ne fukki fan mooy sa baax yegg nga ca daggul yokkal ñetti fan bu daggee bu daggul demal sangu deret jooja nag di la ku gunge gannaaw loola gannaaw fukki fan ak ñett ya deretu jorngel la su boobaa bu demee ba dog tamit sopp nañ nga sangu. gis nga tamit lii yëpp di ay sangaay ci yenn yu ma tudd ak yu ma tuddut ba boo ko calculer dana mat fukki sangaay ak juróom-ñaar waaye ku mu ci rek ci ñetti xaaj lay séddaliku sangaay bu war sangaay ak sunna sangaay bu ñu sopp. kon lii day tekki ne diine lislaam diine set la diine lislaam diine laab la ma ngay yoonal tamit bala ngaa lekk raxasal say loxo boo lekkee ba pare rawatina nag nga raxas tamit say loxo boo yeewoo bala ngaa def dara na nga boros wala nga soccu ba xet ga dem bu ko defee tamit bala ngaa jàpp nga soccu wala nga soccu ci biir njàpp li donte amuloo soccu nga defee ko sa loxo bi sa baaraam bi soo amee pat nag mu gën a baaxati ba yonentu baa ngi doon wax ne sax lawla an asuqa ala ummati la amartuhum bi siwaaki inda kulli salaatin wala qabla kulli salaatin ci beneen riwaaya ba mu ne man daal su ma ragalutoon tiisal sama xeet wi danaa leen digal julli gu nekk balañ koo jullil ñu maanaam ñi soccal ko kon nga yëg ne diine lislaam diine la ju fonk ak set waaye lépp luy ay xasaw ak xeeñ ak yu mel noona diine ji du ko encouragé ndax yëg ne ne soccu dana laabal gémmañ soccu dana dëgëral am siiñ
soccu dana bijj ngërmande yàlla, soccu dana tax timit say bañ weex tal, soccu dana waral timit nga màggataalee ay bëñ, dana musal sa bëñ yi ci xem ak ci tilim tilim yooyu nga xam ne day gaar bëñ. su ko defee nag kon yow kon buñ la digalee ne setal luy setal sa gémmañ gi nga jël galanab cigarette te kooko di xasawal sa gémmañ gi foo ko teg? xet gu bon lislaam bañ na ko ba ne boo lekkee soble xaaraan li muy dagan dagan yonent bi nee na bul jege suñ jàkka yi ndax day lor malaaka yi. waaw kon nag ki nga xam ne moom balaa dem sa jàkka ja tuxut cigarette am kasaw goo xet googu comme su fekkee xet ak laaj day lor malaaka, xet ak cigarette moom day rey malaaka. te loolu tamit danaa ci ñëw mu nekk lu bon. soccu nekk lu ama am solo ba ñaareel bu amee feebaru gémmañ wala feebaru bët wala feebaru bëñ, ñaareel boo demee ci médecin yi danañ lay digal ngay jëfandikoo soccu. waaye nit bu dul soccu rek fonk ko du mën a màggetaale ay bëñ. te nag màggetee bëñ lu baax a baax la, ndax nit ki dundam ñaari xaaj la. xaaj bu njëkk bi mooy bi ngay mën a lekk amuloo loo lekk, ki yoree bëñ ñaareel am kartan boo ko tegalee ganaar mu jeexal ko léegi. foo ko fekk rek borom mën a lekk amul lum lekk. ñi mën a jeexal ganaar yëpp amuñu njëgu ganaar moo ci gën a bëri. waaye yàlla nag boo demee ba màgget la nga doon dajale yëpp dajoo, étage bi taxaw na, 4x4 bi taxaw na, dépense bi mat na, compte banque bi duun na, foofa nag moom foofa nga amee loo lekk waaye boo mënatoo lekkati. kon bi ngay mën a lekk am maanaam ba ngay am loo lekk mënuloo lekk, ba ngay mën a lekk tamit amoo loo lekk. looloo waral daal kenn warta ñeeg kenn, amul kenn ko am 100%, da nga am lii rek ñàkk la leen. l'islam diine jooju la passé na sax set gi ma doon wax, waaye diine taar la. rafetal sa melo ci sa zahir, rafetal sa melo ci sa baatin, ndax loolu mooy fitra bi nga xam ne yàlla bindee nañu ko. fitratallahi lati fatara naasa alayha la. moo tax da ngay bëgg ngay dog say naanuwaay, dagg say wex say kawaru poqataan, dugg néegab góor, yooyu yëpp dafa bokk ci al fitra bi yonent bi daan wax ne al fitratu xamsun. gis nga ko tamit mi ngi bëgg nga rafetal nga rafetal te taaral sa environnement bi, mooy lu ko wër sa kër ak la ko wër, te di ko balee di taal cuuraay muy xet-xet bu neex, karo ya ñu di ko fobeere ba mu set, lal ya ñu di ko lalaat, ron lal ya la ca nekk lépp ñu génnee ko. waaye nag léeg-léeg nit ki sàggan te boo duggee néegam bu ne la entrée doo bëgg a toog, lal yaa nga nuuxu, darab yaa nga jaxasoo boole ko tilim, karo yaa nga woos, fauteuil yaa nga tilim. yooyu yëpp l'islam bëggut ko. yonent bi dafa daan wax ne inna allaha tayyibun yuhibbu tiiba, nazifun yuhibbu nazafata, karimun yuhibbul karama, jawadun yuhibbul juuda, fa nazifu yëpp afniyatakum wala tashabbahu bil yahud. yonentu bi nee na yàlla ku teey la, moo tax ku bëgg lu teey la. yàlla ku set la, ku bëgg lu set la. yàlla ku tedd la, ku bëgg lu tedd la. yàlla ku tabe la, ku bëgg ku tabe la. dee leen setal seeni ndax di setal seeni place. waay bu leen niru yahud yi, ñoom dañu nekkoon nit ñu tilim, duñu soccu, duñu borosu seen xet, seen gémmañ ñaa xam ne xet, seen karaw ya ñu bàyyi ko mu ñiqaaral, duñ ko peñe, duñ ko diw. naka noonu tamit seen yére yi ñu bàyyi ko mu tilim, ba seen jigéen ñi civilisé woon set, dañ leen a séexlu woon di mujj dem di njaalo ji. loolu moo ko sababoon. moo tax kon tamit diina ji passé na set googu sama doon wax, waaye diina dafay yoonal noos ci góor ñi, jigéen ñi di yore melo ko wu rafet ba ku leen xool rek xemem leen. moo tax ma ngay bëgg ngay dagg say weex bañ muy gudd bay niru ay wey mala. ma ngay bëgg ngay dog say naanuwaay àjjuma ci jot rek yow góor gi bala ngaa julli ji nga def lii, yor say kawaru poqataan, xool say wee nga dog ko. su ko defee sangum juma, soo yëre yu weex tal donte màgget na, su ko defee nga tuuroo parfum,
am mu tabaarakallaahu peñe sa kawar gi boole ko diw ko ba muy melax nga sol nag tabaarakallaahu yëre yu yiw dàll yu yiw di dox nag dox boo xam ne bu teey la bañ na sax ba maanaam bëgg lu yàq sa noos gi mu ne la booy julli ji jumaa wala julli juróomi bu leen përëx yi waaxu ndax waaxu ak daw day yóbbu taarab jullit loolu lépp day tekki ne diine la joo xam ne diine ji civilisé la. kon gis nga ko yooyu yëpp dafa koy tegtale mi ngi bëgg tamit ma ngi lay topp ca noos mooma ak set googa ba ngay màgget ba nga màggetee mu ne la bàyyil sa béjjaaw bi noona di jaamu yàlla sa karaw di ñuul di ñuul ba koy weex béjjaaw ba day nekk béjjaaw ak leer mu ne bàyyi ko noona nga defal ko noona su la neexee tamit nag man nga ko cuubee xannaa muy fuddan boobu ñu tuddee xannaa ak wala katam yonent bi daana ko def ni muy jaaykatu cuuraay yi wala jaaykatu yooyu dañ boo leen laajee katam wala xanaa dañ la ko wax su ko defee nag xinaaw boobu nga xam ne da nga koy jël di ko fuddanee sa karaw gi mu gën a taaru waaye mu ne nag mooy tandikul nga di ko riixee wala nga koy fuddanee ñuulal loola baaxut ndax bi jaaw suñu maam Ibrahima ko njëkk a gis keroog ba mu ko gisee mu ne yow yàlla sama karaw dafa ñuuloon maa ngi gis lu weex lu ko waral yàlla ne ko waqaar la mu ne kon nag allahumma zidni waqaaran moo tax boo nekkee xale jaamu yàlla ba xëy bi jaaw am nga wegeel xale yeeg jigéen ñeeg ñëpp dañ lay weg xormal la respecté la waaye nag su fekkee sa karaw bi bu bijjaaw yi nga bëgg ko gàttandoo ñuulal dafa yóbbu sagu wegeel moo tax sax léegi bijjaaw yu ci bëree bëri ñu ci ëpp seeni borom amatuñu wegeel te loolu lépp dafa koy waral l'islam bëgg sa civilisé ba ne la tamit bul watu lu ñu tuddee maanaam xasaw bu doon léegi ñaanaam mooy wat genn wàll coté bopp bi bàyyi genn wàll ga loolu l'islam dafay tere ku ko watu ci jamonoy Aboubacar am na ñu ko watu woon mais dañ ne nañ leen dóor jamono yonent bi tamit noonu ndax loolu wateefu ku ñàkk kilifa moo koy def ñenn ñi ñàkk kilifa dañ leen yóbbu ñu wat seen bopp yi def ca yoon wu déparé ca kaw ba ca suuf léegi-léegi yoon yi korosante te yoon wi jëmul fenn boo ca duggee moo dem benn dëkk loolu lépp ñàkk kilifa la léegi-léegi nga ne yaa ngay toppandoor benn star moo xam mbër la wala ab footballeur la loolu yóbbu la nga wat sa kawar gi wat ñaari côté ya bàyyi kaw ga mu nekk ab jubbu bu gudd goo xam ne kenn xamut fu mu jëm loolu lépp wataayu ku ñàkk kilifa la l'islam bëggut ko ndax loola yóbbu sa bopp ci mala la yóbbu sa bopp ci yanaaw la ndax yaa ngi delloo sa bopp ci picc bu ñuy tuddee Moussa Njubuli nag ñoom ñi xam picc yi boo demee en fa ba maanaam parce que ba ca aan nga laaj leen ko dañ la ci wax lu leer a leer picc la moo xam ne kaw jubbam bi dafay kawe waaye côté yi dara du fa nekk kon yow saa yooyu wateef yu mel noonu yaa ngi delloo sa bopp ci picc mooma su ko defee kon l'islam bëggul loola bëggul tamit nga yore karaw bàyyi ko mu ñëqaaral boole ko xasaw di xeeñ yor ay teeñ loola bëggu ko yonentu dafa naan wax ne ku yàlla jox karaw na nga ko teral soo ko mënut na nga ko wat teral kawar nag mooy di ko raxas ba mu set wecc nga boole koog di ko diw boole koog di ko peñe waaye nag sa sàggane sa kawar gi ba ay locataires yoo xam ne duñ la fay dara dañ lay lor nekk ca dara jëru ko muy ay locataires yi teeñ ak ay dëññat yi yu kenn xamut yaakaar naa loolu nag dara jëru ko locataire boo xam ne fu mu toll mi ngi lay lor te weer du dee ba mu jox la dara yooyu yëpp kon da nga ko war a daw diina ji diiney set la ak diiney silvise la moo tax ma ngi lay tere yow jigéen ji ngay dog say xeet ni nga bëgg xeet yi mel ni ko yàlla melale moo ko gën léegi ni nga bëgg a mel ni la yàlla melale moo ko gën ba ñoo di ko def sax yonentu bi ngi leen ni rëbbu kon diina ji duhut diine yi dagg say xef wat fii nii bàyyi fii wala def ko aw yoon woo xam ne wu sew la ko ku ko def yàlla ngi lay rëbbu dafa xaraam ñenn ñi tamit ña ngi cay bëgg ab taar bu jéggi dayo bay monte xef léegi-léegi sa monte xef yooyu nga dem ci ko ko mënul nga ñàkkee ci ay bët jigéen ñi may déglu xam nañ ci dara xef yi nga bëgg a monte yi la yàlla monteel moo ko dàq te du la indil benn problème ni nga bëgg a gisee da nga ko gisee mu leer naññi du laaj lenn loo cay jël di ko monté nga ci xaju
bëgg sa taar bi mat moo tax ma ngi lay tere njam yi nga wër sa tuñ yi nga njam ko lislaam yoonalut ko. sa siiñ mi tamit bala nga koo mën a njam muy dagan mooy su fekkee boo ko njamee day tax sa bëñ yi gën a dëgër nga jublu ci luy dëgëral sa bëñ yi sàmm sa siiñ mi waaye jubluwoo ca yokkat taar ndax na nga bëgg mu mel na ko yàlla melale moo ko gën. moo tax tamit mu li diina ji nekk diine taar mu ngi lay bañ ngay yokk sa kawar ndax boo xasee yokk lu bokkutut ci yow rek kenn xamatut looy niru. xam nga léeg-léeg nit ki yokk te greffage yoo xam ne kenn xamul lu muy niru xëcc ko ba séenatuloo jëbi bët yi rek mooy feeñ yow moom boo xeewoon suba teel dal ci moom boo ne gis naa rab kenn du la weddi yépp nag monte say xefak guddal say weyeek dagg say yéen ba mu sew lu ne nga capp-cappal def ko ca du dara lu dul delloo la ci niru rab rek. moo tax jamono ji faru rab bari li ko waral li ëpp ci nit ji dañoo niru rab su fekkee jigéen ñu bari dañoo niru rab kon su boobaa rab yu góor yi dañuy foone seen morom la ñu ñëw def leen i far. góor ñu bari tamit sàggan ñee ngay fuddal seen loxo ya ñenn ñaa ngay guddal seen weya ñenn ñaa ngay wàccee seen tuba ya ñenn ñaa ngay wat seen côté bopp ya def cay yoon. su boobaa tamit rab yu jigéen ñi dañuy foog ne ñii ay rab yu góor la ñu ñëw def leen i far. moo tax téeméeri góor yoo ci gis juróom-benn fukk ya ñi ngi ànd ak faru rab bu ñu ñoo yore jabar bu ñu yoree mu tas mënu ñoo yore dara fu ñu toll ñu ngay gént yu ñàng ñii dañuy wumu ñii dañuy nekk ci yu kenn xamut. waaye tamit booy seet jigéen ñi juróom-ñett fukk téeméer bu na juróom-ñett fukk ya boo leen seetee ña nga yore ay faru rab ñoom ñoo gën a niru rab ya. kon yooyu rek moo leen ko yóbboo diina ji diine laab la diina ji diine set la diina ji diiney nite la diina ji diiney fitra la su ko defee nag bañ a yokk lu bokk ci yow waaye bañ a wàññi lu bokk ci yow yëpp dafa jar a daw. waaye nag diina ji bi mu nekkee diiney laab ak diiney set ma nga gën a hittewoo laab ci sa baatin laab ci baatin moo ëpp doole laab ci zahir. laab ci sa baatin nag mooy sa xol bi nang ci feesal yàlla teg lépp lu ca bokkut ci soxor ci xañaan ci bokkaale ci weddi yàlla nga génnee ko ca ndax yàlla dafa fiir nee na xajuma ci sama juróom-ñaari asamaan xajuma ci sama juróom-ñaari suuf waaye xaj naa ci xolab jullit bu set bu laab. xol booba nag bala ko yàlla dëkkee day fekk dara du fa ne lu dul yàlla. bu fa dëkkee tamit lu ko fa fekk rek mu génn moom daal du fa fekk dara lu ko fa fekk tamit mu génn. kon bi ci jiitu li ëpp doole ci laab yi mooy laabal sa xol bile ci bokkaale bul jaamu lenn bul jaamu kenn bul yaakaar kenn bul dimbalikoo lenn dimbalikoowal yàlla doyloowal yàlla ñaanal yàlla sukkandikoowal ci yàlla jëlal coobare yàlla gi tamit loo bëgg a def nga wéer ko ca bañ caa wéer coobare kenn bu neexee yàlla ak diw bokkut xol bi yàqu na léeg-léeg sax bokkaale ñoo bëgg ne bu neexee diw tuddab sëriñ foog ne yaa ngi wane xir ca moom te sëriñ boobu moo la gën a jéppi ma nga lay rëbbu ndax nit ku baax du bëgg kenn bokkaale koog yàlla. nit ku baax loo koy dimbalee mooy mbaax nit ku baax loo koy dimbalee mooy laabal sa xol bi wéetal yàlla sellal ko ba bu ëllëgee yowmal qiyaam mu mën a ndamu ne yow sayyiduna Muhammad ñii ñëpp maa leen defar ci sa xeet wi. waaye mbooloo mu bëri moo xam ne selluñu baaxuñu wéetaluñ yàlla laabaluñ ko lu dul ak bokkaale loola koo bokk ca moom ma ngay ruus koo bokk ca moom ma nga am gàcca ma ngay torox te bu gi nekkee àllaaxira ña doon seeni taalibe la ñu def ci lu bon dañ leen koy wan su ko defee seen dëkkandoor yañ fa nekk ci armeel ya di ko gis nga leen di teg gàcca dañ lay ñaan yàlla nga dee teel leen a fekk fi. te bëri na kuy tiitarob sëriñ fekk sëriñ ba ma ngi lay muulu bëri na kuy tiitarob sëriñ fekk sëriñ ba ma ngi lay rëbbu yooyu yëpp dafa jar a daw. kon xol dañ ko war a laabal dañ ko war a setal dindi ci bokkaale dindi ci dimbale ko ku dul yàlla dindi ci yaakaar ku dul yàlla dindi ci sukkandiku ci ku dul yàlla dindi ci maanaam di jéem a doyloo ku dul yàlla. loola boo xamee bàkkaar bu la fekkati te fekk na lii set na rek yàlla mën la ko jéggal. moo tax alquran ne inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. kon kooku mooy bi ci jiitu. ñaareel bi tamit da nga war a laabal sa xol bi ba nga xam ne
képp ku weddi yàlla di ko bokkaale rek nga def ko noon. waaye ñi weddi yàlla soo leen defee xarit def leen soppe def leen ñuy sa ndimbal weddi gañ weddi yàlla naqariwut la su boobaa nag yaa ngi ñoom yéen ay xem rek laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmil axiri yuwaadduuna man haada allaha wa rasuluhu walaw kaanu abaahum aw abnaahum aw ixwaanuhum aw ashiratahum ba laaya yooya jeex doo fekk mukk ku bëgg yàlla doyloo yàlla muy sopp mbaa muy xaritoog koo xam ne noonab yàlla la lépp lu yàlla indi woon ci sariya remplacé na ko kéeféer lépp lu yonent bi indi woon ci sunna remplacé na ko biddaa ku mel noona bul jaxasoog moom ci lenn kon loolu dafa jar a bàyyi xel bi ci tegu bokk na ci liy laabal xol na nga fas ci sa xol bi ne génn njub moo fi ne gu jub kocc koo xam ne ku ko topp jub ku ko bàyyi sànku mooy njub gi ñu yàlla indil teg ko ci loxol sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku ko def rek mucc waaye ku jàppeel ne na loola njub la rek nga bàyyi fi lii da ngay mujj torox bokk na ci timit maanaam bañ lépp loo xamee ne ni sunna dafay wuuteeg sunna rek nga bañ ko tey jëfee sunna yem ca kepp waaye nag boo bëggee remplacer sunna la ne rek da ngay mujj yàqu la moo tax alquran ne zalika bi annahum karihu ma anzalallahu fa ahbata a'maluhum li yàlla indi nag boo ko sibee yonent bi jàngale ko nga bañ koo topp su boobaa li nga xamoon ci lu baax ak néew dafay mujj mabbu da nga war a laabal sa xol tamit ba bul yëjji yàlla bul yëjji kawteefu yàlla yi bul yëjji wala ngay xeeb yonent bi gaa yu baax yi moo tax alquran ne qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum yooyu bu nekkee ci yow tamit sa ngëm nga sa pas-pas ba dafay mujj yàqu bokk na ci tamit li yàq pas-pas mooy njabar dama bëgg dem njabar ndaw si ndax mu gëmma mu topp may daw sama gannaaw borom xalal gi dama koy njabar ndax mu jox ma ci lim xam damay njabar taalibe yi ndax ñu gëm ma topp ma damay njabar nangam kenn ci autorité yi nga tudd ko ndax sama dossier bi du tag balaa yegg rek man ko bu yegg rek mu signé ko damay njabar nangam ak nangam ngir mu defal ma nangam képp njabar ku koy def da ngay nekk kéeféer moo tax alquran ne wa ma yuallimaani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur booba njabar mooy kéeféer moo tax mu ne la bul njabar ndax boo njabaree rek nekk nga kéeféer ñoom tamit di ñaari njabarkat yooya duñ xamal kenn ku ñëw ci ñoom di sàkku njabar lu dul bañ la xamal ne la ñun daal fitna lañ yàlla ñuy seggee ñi gëm ñi ak ñu gëmut ñi li nga xam daal ku ko soxla rek di xéeféer ku ko soxluwut wan ko gannaaw rek di ab jullit su ko defee kon nag bul sotlante ak xéeféer yi bul dimbalanteeg ñoom ñiy bokk di dal ci kaw jullit ñi loolu ku ko def tamit sa pas-pas yàqu na da ngay mujj doon ab xéeféer moo tax alquran wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum ndax lu tax mu ne inna allaha la yahdil kaydal zalimin inna allaha la yahdil qawma zalimin yàlla de du gindi nit ñu sànku ñu réer ña képp ku méngoog xéeféer yi xaritoog ñoom di dal ci kaw jullit ñi rek yow yaa ngi ñoom a xem yàlla du gindi nit ñi nga xam ne ay tooñkat lañ inna laa laa yahdi ba tey kaydal xaa'iniina xorkat yooyu tamit yàlla du jubal seen pexe su ko defee tamit nag nga yëg ne yëpp nga daw ko sori ko mooy tax nga mën a mucc mooy tax tamit sa xol bi laab nga laabal sa xol bi ci xañaan ndax ku xañaan soo ko fekk dee ko tuddee baadalo bi ci ñàkk ak ci torox ak ci yërëmandiw ci lay dee ba yonent bi daan wax ne alxasuudu laa yasuudu nga dindi sa xol bi ci xañaan ndax xañaan day waral ngay jëf-jëf ju baax foog ne yàlla la koy dencal bu yowmal qiyaame doo fa fekk dara ndax iyaakum wal xasada fa inna al xasada yakulu al xasanaat kama taakulu naarul xatab yooyu yëpp dafa koy muccal te damay wax toujours ne mboolem xeeti mooy yàlla yaxañaan na ci gën a métti moom day lakk sa xol nga dee mu lakk sa jëmm ji gannaaw bi mu lakkee sa jëf yu baax yi nga jëfoon loola nag kon loo ko jëndee jarut ko laabalal sa xol bi li nga xéene sa bopp nga xéene ko jaami yàlla yi te xam ne yàlla lottut ci teral la teral leen yàlla lottut ci jox la jox leen yàlla lottut ci yëkkati leen yëkkati la yàlla lottut ci
li nga bëgg ci moom mu defal la ko defal leen ko su ko defee kon nag yooyu yëpp nga bañ ko te jàngoro la joo xam ne ju bëree bëri la sa jàngoro sa xol bi nga laabal ko bul bañ benn jullit bul bañ nit ki ne maa ngi moom dañoo bokkul pas-pas ndax moom man salafiye la moom ahlu sunna lay xoote loola baaxut ki nga war a nekk sa noon kenn rek la mooy ku weddi yàlla bul noonoo nit ki ne dañoo bokkul sëriñ dañoo bokkut ab yoon dañoo bokkut fuñ jëm ak noonu lépp baaxut yàlla ngi wax jullit ñu baax ña di leen tagg ca nañ doon ñaanalee seen mbokk jullit ñi leen jiitu woon neen rabbana axfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil imani wala tajal fi qulubina ghillan lilladina amanu kon loola mooy melokaanu jullit bu baax bu sell bu jub bu ragal yàlla bu nar a ama mujj goo xam ne dana rafet ëllëg yooyu yëpp lu jar a daw la kon nag diina ji diine yi laabal sa baatin la avant ngay laabal sa saahir moo tax kon julli ci ñaar lay wéree julli dafa am ci lu muy wéree ak ci lu muy matee saa yoo xamee ne yaa ngi julli bëgg koo taxawal te fekk na laabu hadas wala laabu xabas sa julli ga wérut su fekkee ne tamit yaa ngi julli te fekk yow laabululoo sa xol bi ci jàngoro yu bon yooyu ma wax ci sa julli ga matut kon julli li koy wéral mooy laab ci hadas laab ci xabas su fekkee boromam fekk mën na koog yooyu te dana la ci ñëwal mu am kartan boole ko fàttalikoo ca yenn ya waaye tamit nag loolaa koy wéral waaye laabal sa baatin bi tamit moo koy matal ku sañoon nag li ngay def dafay wér ku sañoon li ngay def tamit dafay mat ku bëgg a matle boole koog wér la fexeel ba nga laab ci ñaari laab yi nii di laabu hadas laabu xabas ak laab boo xam ne hissiya lay doon ak laab boo xam ne maanawiya lay doon bu loolu amee rek tabarakallahu da nga mën a nekk koo xam ne ku mucc ngay doon ci mbooleem yu bon yi ku mucc ngay doon tamit ci yu ñaaw yi nga xam ne tamit yàlla bëggul ko kon xam naa mën nga teg sa baaraam foofu bu ñu fi yàlla del siwaatee ci kartanam ma wax la baatam laabak cosaanam ñu koy tuddee ak taharatu moom luxatan mooy lan ak taharatu istilaahan mooy lan lu ci Raghib wax si ba wëy lum ca wax ak ku demee ni imaamul azhari yu lum ca wax ak ñeneen ñoo xam ne demee ni imaamul Jurjaani yu lum ca wax di ay boromi xam-xam yoo xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu baat ak maanaaya ak cosaan la xaruwaayam ba ak gis-gisul laab ci istilaax ibnul Qayyim lu mu ca wax jëlee ko ca sëriñam ba ibnu Taymiya demeet ak borom xam-xam yi luñ ca wax ba ma toppee ëllëg ci waxtu yi dinaa la wax laab ak njëriñu rëy yi nga xam ne làmboo na ko ak ni ko borom xam-xam yi gisee insha allahu wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. te nga aimé vidéo bi partagé ko ak sa xarit yi bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube direct